ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugal vidéo nga mën di jot notification yi. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العلي القدير، والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, gannaaw ba ñu sant yàlla julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñoñam ak i saxaaba, dellu si nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Haqq. seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao di leen ko defal ànd ak seen xarit Ousmane Mbaye. Tabarakallahu, mu mel ni ñu ngi woon ci histoire saxaabi yi bu mag bu ñuy wax Yaasir. mu mel ni Yaasir moom mi àndoon na ak ñaari frère yi ngir mu lay yëkkati leen ñu jóg ak seen doom di seeti seen benn mbokk bu leen riir. ba ñu jaaree Makka, yàlla dogal seen mbokk moomu ñuy wax Yaasir ma leen moom daal dootu mën a tee dellu dëkk ba, nanu ko bàyyi foofu ca mag. mbokk mi xëccoog moom mu lànk ne daal moom toog mag moo ko gën. jamono boobu fekk na nga bàyyi seen ñaari waajur ca Yaman ñu jaay màggat. yàlla dogal ba ñaari frère am yi yokkute ñàkk yaakaar ci ne seen frère bi de ñàkk nañu ko ca la ñu dem. ñu leen ba ñu génn dëkk ba mu wàññeeku. moo tax عاد الفتى ياسر بعد أن ودعت مهجته فأقبل ضيفا على أبي حذيفة أول الأمر، ثم حليفا لأبي حذيفة بعد ذلك، ثم زوجا لسمية أمته السوداء تلك. ومنذ ذلك الوقت عرفته الدنيا وحفظه التاريخ. Yaasir dellu si na gannaaw ba mu tàggoo ñaari mbokkam yooyu, dellu si na Makka bàyyi leen ñu wéy jëm Yaman. mu ñëw nag di gan ci Xudayfa moomu nga xamante ni moo leen doon gënale, te ñu waxoon leen ne teral gan jikko bu rafet la boo xam ne lislaam daf ko fekk ci arab yi. mu mel ni Aba Xudayfa mi gannaaw ba nga xamante ni benn bis mu ngi ci pencum mag fekk Yaasir moom itam dellu gannaaw ba mu gunge frère am yooyu. te wax ne ni kër Xudayfa ak jàkk ja sorewul. ñu daje ca penc ma
moom Yaasir ak Xudayfa. Xudayfa ne ko maa faala axawaak yaa fataa Amr fa qaala al-fataa athara qurba ad-daari ala buddiha fa aada ila qawmihima. Xudayfa ne ko waaw noo def ak sa ñaari mbokk ya yow mbokk Ams mi ndax dafa bokk ci giir Ams. mu ne ko ñoom de dañu préféré jublu ci seenum réew ka génn réew ma dund ci réew mu sori seen réew. maanaam ñoom daal bëgguñoo sori seen réew bëgguñoo sori seen i mbokk loolu tax ñu dellu. Xudayfa ne ko wa atharta bu'da ad-daari ala qurbiha yow nag sori say mbokk ak sori sa réew moo la gënal fa aqamta fi Makka loolu tax nga bëgg a toog Makka. mu ne ko bal athartu hada al-haram al-amin aw hada al-haram al-amin ala ghayrihi min mawatin al-khawf wa athartu jiwar hada al-bayt al-atiq ala ma fi al-yaman min dalal wa ghayb. Xudayfa bi mu ko laajee laaj bi moom Yaasir dafa mel ni dafa am lu ko yàlla xamal. mu ne ko bëgg naa sori samay mbokk li tax mu bëgg a toog fi ci Makka daf di barab bu am sécurité dafa wuteeg yeneen réew yi. mu ne itam dama am cofeel ci dëkkaaleeg néeg bu gore bi di néegu yàlla bi ndax fa li mu dëkk ci Yaman réewum ceddo la ak mbon kese fa nekk ak mbewte. Xudayfa ne ko loo bëgg a def mag mu ne ko dama fi bëgg a daan sama doole. Xudayfa ne ko nag fii de yàlla def na fi dund bu na tax te itam maa ngi lay yëgal ni feek yaa ngi dëkkaaleeg man doo xiif. Yaasir ne ko bi abi anta min sayyidin karim tudha bihi maxzum wa tasdaanu bihi quraysh wa ta'idu bihi al-adha. mu ne ko giñ naa ci sama baay ne yaa tedd yaay sang bu baax koo xam ni sa askan danañu la tiitaru quraysh gi nga bokk itam dana la tiitaru xuru Makka wi itam dana la tiitaru. mu ne ko innaka wallahi ma alimtu la saxiyi nafs radiya sira taxfadu daai'a wa tut'imu al-jaa'i'a wa tu'ti as-saa'ila wa tughni al-'aa'ila wa taxmi al-jaa'a wa tughiithu al-malhuuf. mu ne ko giñ naa ci yàlla ni xaw ma ku la gën a tabe ku la gën a rafet jikko ku la gën a mën a toppatoo ku tumuraanke ku la gën a mën a joxe ñam ku la gën a mën a sarax yalwaankat ku la gën a mën a dimbali ku ñàkk ku la gën a mën a aar sa dëkkandoo ku la gën a mën a xettali boroomi problème. loolu la ko Yaasir wax gannaaw ba mu nemmee ko ci Xudayfa ay jikko yu rafet. Abu Xudayfa ne ko xasbuka yaa fata mu ne ko doy na sa tagg yeeg sa walaate yi ëpp na. mu ne ko yow itam yàlla la yàlla fay yiw ndax itam ku xam teraanga nga ndax xam teraanga bokk na ci buñ la defalee njëkk nga bañ a góob say lex ne maa ko yeyoo ku la defal nga gërëm ko. mu ne ko gis naa ne ku muus nga te itam ku fasaa nga ci wax loolu la ko Xudayfa wax. mu ne ko kon def naa la sama dëkkandoo fekk yaa ngi sax ci dëkk bi di Makka. mu ne ko itam fii bu fi tiit te itam bul yaakaar benn lor buy jóge ci say noon ndax ma lay wattu. mu mel ni
Abu Xudayfa maanaam Xudayfa bi muy waxtaan ak moom waa ji nee na ko moom Yaasir ne ko ndax danga bëgg ñun ñaar ñu nekk ay alliés nga nekk ki may ku may protéger ci dëkk bi. Abu Xudayfa ne ko daralal sa bakkan tey jii maag yow mel na ni ay bokk leen ndax danaa la jël dugal la ci sama biir famille te loolu danaa ko seedeloo waa Makka. mu daal di jàpp ci loxo ba mu ñëwee ba ci jàkka ja ci wetu Kaaba ga Yaasir ne ko foo ma jëmee Xudayfa ne ko dama bëgg a seedeloo yàlla yi ne sama allié nga damay wëllëranteeg yow boole la ci sama njabootu bopp. Yaasir daal di rey ne ko balaa ngay dem di ko wax yàlla ya te ñu de ay doj yoo xamante ni fa ñu taxaw du ñu fa jóge te nga dem wax ko nit ñi nga xamante ni borom yi soxla la ndax amaana boo njëkkee ci yàlla ya balaa nga retourné ñëw ci nit ñi da nga leen fekk ñu tasaaroo waaye boobu junj la bu koy wan lépp man gëw ma sa yàlla yii nga may yóbbu wante mu wax ko ci yar ak tekki mu ne ko fa inna al alihata muqimatun haysu hiya la tarim. Xudayfa ne ko ma raaytu kal yawmi fatan dakiyan ariba mu ne ko gisuma daal tey ku la gën a muus ku la ëpp xel te gën la ñaw li ma wax kat moo di dëgg war naa dem ci nit mu daal di ànd ak moom bu ñëwee ba ca dénkam Quraysh notable Quraysh yi yëpp dafa ko ma ne leen yaa ma'shara Quraysh ne tey kat wëllëre bu rëy dox na sama diggante ak di dox ngeen ci dëkk bi nee na taxawul ci benn barab wax fa wax bii lu dul wax nañ ko ne ko saayta gayra madnuun wa xaalafta gayra malmuun mu ne ko ñu ne ko yow kat sa jëf ji nga def nekkul jëf ji ñu ŋàññi fii ci ñun ndax ñun waa Makka ñun arabi Makka suñu jikko moo di fekk ko tumuranke ñu fat la ba sa tumuranke dañ ñu nekk itam am nañu yaakaar ci kii nga àndal ndax liir nañ ci kanamam ak mbaax kon amaana seen ànd yéen ñaar ak ñu yiw lay nekk ak teraanga. فلما طوف به على أندية قريش كلها قصد به قصد الكعبة nee na bu mu wëree nag pinc Quraysh yi ba mu jeex mu ànd ak Yaasir nag mel ni ku jëm Kaaba ga Yaasir daal di koy laajaat ni ko ilaa ayna turiid foo mu bëgg a jëmi Abu Xudayfa ne ko dama bëgg a seedeloo yàlla yi li dox suñu diggante ci wëllëre Yaasir daal di rey ne ko wayxaka Aba Xudayfa ne ko yàlla nga toskare yow Aba Xudayfa atadunnu anna al alihata lam tasmaak wa anta tushhidu nnaas mu ne ko xanaa da nga foog ne yàlla yi ay dof la wala boog dañoo tax yow ba ngay wax ak nit ñi la la yàlla yi dégg nanu la ba ngay wax ak nit ñi kon nag aajowul ngay répété wax bi yàlla yi suñu matuloon li ñu doon kon da ngay yëkkati mbir jëmi ci ñoom ñuy soog a xam yàlla bu matee la mu doon balaa ngaa agsi ci moom mu xam sax la ñuy xalaat da ngay wax ak nit ñi yàlla la sa yàlla yi dégg mu ne ko fa hiya qad samiat wa shahidat wa radiyat sa yàlla yi dégg nanu wax bi seede nanu ko nangu nanu ko mu ne ko am taraha la tasmau illa ida danawta minha kama yadnu rajulu min arrajul xiina yuridu an yunaaji
mu ne ko wala boog da nga foog ne ni nit di jegee waaye di waxtaan ak moom ñuy déyante noonu la nit di def ak yàllaam bu fekkee loolu la koy demal waaye bu dul loolu rek yàlla moom bu matee la mu doon moom aajewul dem di ko wax dara la ngay wax la ngay xalaat sax xam na ko. Abu Xudayfa ne ko ma ara illa anni qad xalaftu al-yawma shaytaana mu ne man daal dafa mel ni gone gi may waxal daal dafa nekk cheytaan yi bu ma bëgg a jommal. mu ne ko woona sa toskare yow Yaasir fa inna qad alifna an naqifa min alihatina mawqifa almutahaddis ilayha almunashi laha mu ne dafa bokk ci suñu habitude rek di taxaw ci kanamu yàlla yi di leen déy suñu soxla ak suñuy problème loolu rek moo tax may dem waaye xam naa ne sax yàlla yi dégg nañ ma lu jiitu may yegg ci ñoom. loolu feeñal na ne jaamu xërëb nekkoon na xalaat bu gëm ci ñoom mu nekk itam xalaat bu sax ci ñoom jàppoon nañu ne lu ñuy def rek tabarkalla yàlla yi xam nañ ko dégg nañu ko léeg-léeg sax nit toll foofu ci sëriñam di wax ci barab naan amaana sax sama sëriñ baa ngi dégg. waaw dafa am loo xam ne nag boo ca xamul dara rek noppi xëy bu daal yàllaa ko xam ba mu jeex yaalamu xaa'inatal a'yuni wa maa tuxfi sudur yàlla moo xam li bët bi di xoolin baag yëpp xam na ko xam na la xol yi di xalaat xëy ku dul yàlla nag xamuloo ko yàlla la koy xamal rek nga xam ko. mu mel ni bi ko waa ji waxee loolu Abu Xudayfa mel na ni dafa wedam ndax xale bi li mu wax ak moom dafa nekk ay xalaat yu wér ba daanaka tegu ci sax moom xalaat yu am solo lu rek xalaat yu ñàkk solo la ca teg moo di ne suñu habitude la rek bu ñu amee problème taxaw ci suñu kanami yàlla wax leen ko. moo tax Abu Xudayfa mel na ni mer na ci li ko xale bi wax ndax dafa foog ne xale bi dafa gëmul boobu Yaasir dafa gëmul seen yàlla yi yamal lekk. moo tax mu ne ko inni la ara fiika istixfaafan bi alihatina fa taraka lam tansa alihata ans baad wa lam turid an yuxlisa qalbuka li gayriha mu ne ko yow dafa mel ni daal nga bëgg a oyofal suñu yàlla yi ñàkkal leen fayda dafa mel ni yow da nga gëm yàlla yi giir ans te moo di yàlla ja ngeen di jaamu ca Yaman loola tax sa xol mën nga sellalal suñu yàlla yi ak jaamu. Yaasir ne ko gis naa ci sama bàyyi ne yow Abaa Xudayfa mosuma fàttaliku wala may toog di xalaat yàlla yaat mosul am. nee na itam fàttaliku ko mosul rot ci sama xol. nee na itam mosuma xëy sukk ci seen yàlla yooyu mosuma faa gont mosuma gëm ne yàlla yooyu am nañu benn pouvoir. Xudayfa ne ko kon qad sabawt kon yow jàng nga idan an alihati abaik ila ilahi nasara aw il yahud mu ne ko kon yow danga fi bàyyi sa yàlla yi bàyyi nga jàng jëm ci yàllay nasaraan yi ak juif yi. nga gis ne jamono boobu yonent bi ñëwagul ñaari diine yu valable ñoo fi nekkoon mu di diine yi nasaraan ak diine yi yahud. Yaasir ne ko laqad laqaytu ulaika wa haula wa sami'tu minhum wa lam afhama anhum wa lam uxaawil li ahadithihim fahma. Yaasir ne ko
nasaraan yooyu nga may wax ak yahud yi daje nag ñoom wante jéemuma sax comprendre seeni waxtaan ndax xam naa ne seen diine bu wéree itam ñoom dugal neen ci ay labat ba safatul kenn dugal neen ci ay caaxaan ba safatul kenn mu ne moo tax yittewuma seen diine pour jéem ko comprendre Xudayfa ne ko Abu Xudayfa ne ko fa laysa laka ilahun idan kon nag amuloo yàlla jooy jaam Yaasir ne ko law kuntu muttaxidan ilahan la abadtu albaxra alladi yarwuuni wa yurawwiuni aw alshams allati tudiu li athnaa annahar aw alnujum allati tahdini athnaa alleyl aw alsaxaaba alladi yutcimuni wa yasqini ولكن شيئا من ذلك لا يبلغ نفسي ولا يتحدث إلى قلبي ولا يثير حاجتي إلى العبادة والطاعة والإذاعة فأنا حائر جائر عن القصد ألتمس الهدى فلا أجد إليه سبيلا فأعيش مع الناس مشاركا لهم في الدنيا مفارقا لهم في الدين Yaasir ne ko laaj bi ma laaj ne ma ndax danga amul diine joo jàpp dama la bëgg a wax yow Abu Xudayfa ni man bu fekkoonte ne am na yàlla ju may jàpp di ko jaamu kon géej gi lay jaamu géej gi nga xamante ni su ma taxawee ci kanamam dana tiit ndax ni ndox mi bari ak ni vague yi di sànni nee na su ma jàkkaarloog moom taxaw ci tefesam dana tiit kon su ma doon jaamu géej googu lay jaamu waaye duma jaamu doj wala bant boo xam ne maa ko yàtt wala boog ma jaamu jant bi nga xam ne moo ma tiim di ma leeralal ci bëccëg gi ba mu mën a xam fi may jaar wala boog ma jaamu biddu yi nga xamante ni su guddi gi jotee ma dugg ci gaal wala ci bateau dégg nga wala may dox ci lëndëm biddiw yooyu su ma réeree ci lay gindeeko wala boog ma jaamu xiin yi nga xamante ni mooy sotteeku ci suuf ñax génn ba mu mën a lekk moo xam gerte la wala carotte wala ñambi ñu may lekk mu mën caa root naan te fóot ci samay yëre sangu ca kon ma jaamu xiin yooyu la mu ne ko wante yooyu yëpp nag moo xam géej gi la wala jant ba la wala biddiw ya la wala xiin ya yooyu yëpp xam naa ne sama xel ak sama xalaat maanaam daal convaincre buñ ma pour doy ma yàlla sëkk li ma mën a doy daal pour ma jaamu ko toroxlu ci moom jox ko sama lépp du géej googu du jant ba du xiin ya du biddiw ya du seen yàlla yi itam du yàlla ya anas ja ca yaman itam ma ne kon nag maa ngi ci ngëlëmte ndax xaw ma fu ma jëm maa ngi wut rek njub waaye amaguma yoon bu ma jaar ba jàpp ko maa ngi dund ak nit ñi nag ñu bokk adduna bi wante nag tàqalikoo nanu ci wàllu diine ndax la ñu gëm man loolu gëwuma ko yàlla joo xam ne xërëm la da koy jaamu man daal gisaguma ne yooyu ma war a mën a bind man nit man Yaasir ni ma foore ni ma sama xel mu rëy mi sama bët yi tabarkalla man ni ma selle su ma géej jaamuwul jant jaamuwul tabarkalla bant yi jaamuwul ba man duma leen jaamu ñàkk fayda ko bawuma ko Abu Xudayfa ne ko inna laka la sha'nan ya fata ams mu ne ko ginnaa ci yàlla ne yow sa mbir dana rëy yow gone gile ndax sama xalaat dafa rëy nga nit bu ay xalaatam rëyee rek ay mbiram dana rëy gone goo gis ay xalaatam rëy fokk ay mbiram rëy nee na Yaasir ne ko ak mag nit ñëpp a yem rek xanaa dafa fekk ne damay xalaat lu bari ñoom ñuy xalaat lu néew moo tax seen waxtaan boobu ñu ngi ànd rek di waxtaan di dox
jóge ca péncu Makka ma ba ñu dugg si nag kër Xudayfa fa leen toog bëccëg gi yëpp ak genn wàll ci guddi gi ñu xuus ñoom ñaar ci waxtaanu diini ak àdduna ba jikki ñu jóge ca waxtaan ci wàllu dundu Makka wa tubaarkàlla waxtaan ci wàllu Najd ak Xijaaz yooyu yëpp ay gox la yu nekk Makka mu mel ni qad waqaa xubbu lfata fi qalbi abi Xudayfa mawqian gariba xatta qaala li nafsihi wa li ahlihi xiina xala ila ahlihi ما أحببت غريبا قط كما أحببت هذا الفتى ولو كنت متخذا ولدا لاتخذته ولدا أبو حذيفة أمن لبدل ci ganam boobu di Yaasir xalaatam yu rafet ak jikkoom yu kawe tax na mu bëgg ko mbëggeel ko jaaxal ba benn bis wéet na ak fameem ne leen man de dama jaaxle musuma bëgg ku tumuranke comme ni ma bëggee Yaasir nii ngir ñaan ci yàlla ni su fekkoonte ne sañ naa jàppe jàmbur doom kon moom lay jàppe doom loolu la Abu Xudayfa wax di njaatigéem ci Makka aqaama Yaasir ma sha Allah أن يقيم ضيفا على حليفه أبي حذيفة يغدو إلى المسجد مصبحا فيقول لقريش ويسمع منه ويروح إلى الدار بعد أن تزول الشمس فلا يقيم فيها إلا ليس ما يصيب شيئا من طعام وراحة ثم يخرج فيمشي في الأسواق ويتعرف أمر الناس ويلتمس أسباب الرزق حتى إذا يسرت له الوسائل للعمل والكسب أراد أن يتحول إلى دار له وآذن أبا حذيفة بذلك فلم يرى أبو حذيفة بذلك بأسا ولكنه رأى الفتى مترددا في نفسه وهو يجيل طرفه في الدار فعل من يجد في التحول عنها مشقة وحزنا من ياسر sax na Makka déggan ci Abu Xudayfa la soob yàlla ci ay jamono mu daan xëy di dem ca Kaaba ga di waxtaan ak waa Quraysh di dégg ci ñoom di gontu di fa dem ba na jant bi di soyee mu ñibbisi ci këram daanaka li muy toog ci kër gi du bari lu dul kemtalaayu toog ba mu fay toog di añ wala muy ndékki wala mu reer waaye bu noppee rek delluwaat ca penc ma jaxasoo tabarkàlla Makka ba miin dëkk ba muy dox ca marché ya di jëflanteeg nit ñi di fàggu wërsëgam ba yàlla yombalal ko ay jumtuwaay ci wàllu fàggu ba mu mujj tabarakallahu am aslaf lu mu mën a tëddee gis na moo daal di waxtaan ak sangam boobu di Aba Xudayfa ne ko daal dama bëgg a sañ ci kër wante nag dama ko koy wax mel na ni daal jóge ci kër ga tiis na ko mbir mi daal am na loolu la mu ci biir ba muy wax nag wax ba xaw a mel ni lu dengi xaw a jaxasoo tuuti tristesse foofu nag la ko Aba Xudayfa laajee mel ni Abu Xudayfa laaj ko ne ko inni la araka mutaraddidan mahzuna ya fata ni ko gis naa la yaa ngi mel ni daal da ngay am xel ñaar mel ni itam jóge ci kër gi dëkk geneen kër dafa nekk lu tiis ci yow xanaa dafa am lu la naqari ci kër gi bokk ndax dafa am ci njabootu kër gi ku la def lu ñaaw loo bëggul lu tax bëgguloo toog ci kër gi ndax fii dund bi yaatu na te itam mën nga fi dund ak xel mu dal doo fi am benn problème
Yaasir ne ko giñ naa ci yàlla ne yaa Aba Xudayfa sa kër gi naqariwuma man tam bañuma sa kër gi te itam li ma am ci sa ganale nekkul lu dul yiw wante nag dama am soxla boo xam ne te daal soxla bi mu ngi ci biir kër gi xëy na soxla boobu su ma ko amoon dina mën a nekk sama wéttal Abu Xudayfa mel ni dafa yéemu ne ko waaw kër gi dañ ci am soxla boobu lu mu war a doon li foogoon naa ne xëy na soxla buy nëbb ci kër gi amuloo ko fii nee na Yaasir mel ni lu xaw a njëttuloo sam mel ni daal dafa xaw a am tuuti kersa fa atraqa alfata qalilan wa xafiyat wajhahu saxaabatun raqiqatun amra ثم رفع رأسه وكأنه قد أجمع أمره على شيء عظيم وقال وعلى ظهره ابتسامة فيها كثير من الجرأة وفيها كثير من الحياء أمتك هذه السوداء التي تسمونها سمية قد وقع حبها في قلبي يا أبا حذيفة te ba ma koy wax mu ngi xaw a am tuuti kersa mu yëkkati boppam mel ni kersa ga dafa xaw a dañ tuuti mu daal di muuñ moom Yaasir mel ni dafa xaw a ñeme tuuti li muy wax wante teewul itam mel na ni kersa nga ca itam ca wax ba mu ne ko daal aajo bi nekkul lu dul sa jongama ju ñuul ji ci sa jéebéer bi ñuy wax Sumayya moom daal wax dëgg yàlla mbëggeel moo nekk ci man jëm ci moom waaw kaa mbëggeel la doon suñu diggante Abu Xudayfa ne ko da nga bëgg ma may la ko Yaasir ne ko giñ naa ci yàlla ne bëgguma di wàññi sa alal te comme sa jéebéer la bëgguma nga may ma ko ndax kon da ngay wàññi sa alal am nekk ci sa kër ba pare di la teg coonoon ci sa alal loolu bëgguma ko Abu Xudayfa ne ko yow doo ku may teg coono ndax da ngaa bokk ci sama njaboot te kii itam ab jaam la rek ci jaam yi te jaam yi bari nañu ci kër gi Yaasir ne ko giñ naa ci sama borom ni man daal bëgguma laa teg ay coono di wàññi sa alal te booba jaam alal la woon ndax boo ko jaayee dañ ci am koppar bu bari mu ne ko itam ñëwuma nag wéeru ci yow pour di la sonal di jël sa alal te itam bëgguma itam sa famille di wax ne man sa tabaarkalla dama ñëw ci sa kër pour di la exploiter Abu Xudayfa ne ko boo bëggee ma may la ko soxna bi mu ko ne boo bëggee ma may la ko soxna nag mu di takkal la ko foofu nag Yaasir dafa ree ba kekku ba mu ree ba kekku ne ko hayhaata yaa Aba Xudayfa mu ne ko li nga wax jombe na mënut a nekk man ma di góor bu set wicc ba bëgg maa may jaam aturiidu an alida laka al imaa wal abid ndax da nga bëgg boobu muy jural la jaam yu góor ak yu jigéen ñu nekk alal yoo xamante ni samay deret lañu te man fële mu dëkk ca Yaman góor bu set wicc la Abu Xudayfa daa di koy dóor ci mbagg dooru soppeem ne ko way lëkk ne ko woon a sa tuskare laqad annaytani yow kat yaa ngi may sonal mundul yow tazawwajha wa ma waladat laka min waladin fawwaha mu ne ko yaa ngi may sonal man sa soppe la te dama la bëgg
sama jaam la danaa la ko may ci xol bu sedd guy waaye balaa ma la ko may dama koy goreel ba mu nekk gor ma may la ko loo ca jur mu di gor mbokk yi ngeen gis ne kon kii wuute na ak xalaf bi ñu weesu woon xalaf ma nga xamante ni moo nekkoon ak Bilaal moo nekkoon ak Rabaax bi jur Bilaal ndax boo gisee boo suivre histoire bi di nga gis ne ñaar ñi seen sëy ku baax dana ca juddoo ku baax dana ca juddoo comme diggante Xamaama ak xalaf na ca Bilaal juddoo waaye nga gis ne kon Abu Xudayfa wuute na ak xalaf ndax Abu Xudayfa moom bi muy may Sumayyata bi ma koy may Yaasir daf ko goreel ba noppi moo tax Yaasir ne ko bi abi anta min sayyidil karim ni ko giñ naa ci sama baay ne yaay sang bu baax ca cat alam aqul laka innaka faxru maxzumin wa zinatu quraysh wa izzul adha mu ne ko xanaa waxuma la woon keroog ne la yow yaay sangu giir maxzum yow yaay taaru quraysh yow la waa xuru Màkka wi di tiital Abu Xudayfa xam nga gor soo ko dee tàgg rek dafay daal di rus am kersa Abu Xudayfa ne ko xasbuk ne ko doy na baax na bis bu ne rek nga wax ci man ba mu rus mu ne ko faqad asrafta fitnana أقبل علي إذا كان المساء فتزوج ثم تحول بأهلك إلى دارك الجديدة وعسى أن لا ترى فيها إلا خيرا mu ne ko yaa ngi jéggi dayoo ci tagg gi may tagg man duma kenn nit simple rek la mbaax bii dox sama diggante gi itam lu war la kon nag kaay daa di koy xëcc bu mu ñëw mu ne ko may naa la ko soxla su ngoonee nag na nga ko jël yóbbu ko sa kër tabarkàlla mu sëyi su ko defee nag yàlla defal leen yiw foofu seen kër ndax xam naa ne ñaar ñu baax laa boole seen kër dara du leen fa gane si lu dul yiw moo tax ca bis boobu la Yaasir jël soxnaam mu di Sumayyata jigéen ju tedd jooju jigéen ju baax jooju jigéen jooju nga xam ne moom la deretam njëkk a tuuru ci lislaam moo njëkk a dee ci lislaam moom Sumayyata jigéen ju baax jooju noonu la sëyam demee ak góor bu baax ji ñuy wax Yaasir ñu dund ay at foofu ci Makka ci coobare yàlla ak mbaaxam yàlla may leen doom ju baax ju ñuy wax Yaasir wante mbokk yi gis nañ ne foofu ci Makka jaam ya bari woon nañu fa amuñu woon benn droit amuñu woon benn sañ-sañ ci seen bopp ñu nekkoon ñu xeebu ñu nekkoon ñu nga xam ne sañu ñu woon a kaas seeni droit benn yoon waaw ndax loolu la jamono dogal ci ñoom sañuñu benn yoon yëkkati seen kàddu di laaj liberté wala tabarkàlla ñuy kaas seeni droit noonu la jamono tëddee ñiy tëdd di tëdd ñiy tëdd di tëdd di bis bu ne mu mel ni dëkk ba nekk ay classe bi gën a kawe ak ba ca topp waaye ba ca gën a suufe moo di classe yu jaam yi kon Sumayya mel na ni yéeg na classe moo di ne goreel nanu ko mu ngi sëy ak gor waaye taxul nag mu yéeg ci classe bi gën a mag yàlla dogal itam bis rek am mbir moo xam ne daal ñu ngi koy murumee
ci biir mag mbir moomu nag jaaxal ñëpp mbir moomu ñu mburu mais du dara lu dul jaam yi nga xamante ni ñoom sañuñu woon a laaj seen liberté kaas seeni droit commencé nañu nag di kaas seeni droit commencé neen di waxtaan di génne seeni xalaat di wax ne daal nit ñëpp a yem di wax ne nit ñëpp ci suuf la ñu jóge te aadama muy seen maam ñu gëm loolu gëm ko wér te itam ñu ne ban gënante moo am ci diggante nit ñi su fekkente ni nit ñëpp ñu ngi jóge ci suuf te itam nit ku ne ñaari loxo rek ngay am ak ñaari bët ak ñaari tànk kon ban dolleeku la nit war a mën a gënee moromam loolu nekk xalaat boo xam ne siiw na ci jaam yi ngi dugg ci seeni xol ba tax yenn jaam yi sañ a taxaw ci seen kanamu sang ànd ak pas-pas bu dëgër di kaas seeni droit daan nañu wax ne nit daal la mu gëni moromam moo di jikko ak ragal yàlla ndax nit dong ki noppam taxul mu gën kenn nit la muy gënee jikko lay nekk ci moom loolu taxoon ñoom ñu daan wax ne innama yumtaazu naasu bil xayri wal maarufi wa taqwa wa yasudu naasu bil sultaani alladi laa yatihim min mawlidin wala min dara wa innama yatihim min rida annaasi anhum wa thiqati annaasi bihim wa imaani annaasi lahum nee na loolu taxoon na ñu daan wax nit ñi ci yiw ak mbaaxu bu ragal yàlla ci la ñuy gënante wante gis nañ ne tey ñi fi am pouvoir nit ñi leen ko may ñi fi am koom-koom dégg nga nit ñi leen ko may kon nit ñi ñooy fal kon famille yi nga xamante ni dañ ne famille yi ñoo gën ñoo ëpp doole ñoo am pouvoir bi nit ñi leen ko may kon nag li jaadu moo di tëralin boobu na fi jóg ñu xam ne yàlla mooy buur bi nga xamante ni moo fi nekk di buur moo bindi ñëpp te itam ku la gënu tàngal yàlla gënu la te itam nit ku ne xam ne kenn mënu laa lor yàlla mooy lor mooy jëriñ bu nit ñi dajaloo woon nam laa lor ci loo xam ne yàlla bind ko ci yow lor googu du yegg si ci yow mukk bu nit ñëpp daje woon bëgg laa jëriñ dégg nga te yàlla dogalul jëriñ loolu ci yow duñu la mën a jëriñ lu day ni bënu pusa tawxiid boobu di dox ci diggante jaam yi taxoon na ku mel ni Bilaal taxaw ci kanamu Umayya ibnul Xalaf wane ngëmam loolu taxoon ñu dóor ko ba jël xeer wa teg ci dënnam waaw xalaat boobu di ngurum ci biir Màkka lu bees la fi loolu tax sangu Màkka yëpp ñu ngay gëstu xalaat boobu fan la jóge xalaat la bu ñu mas ta xam te itam yëngal na péncu Màkka nopp yaa ngi koy dégg gémmiñ yi di ko déeyante xol yi di ko gëm di ko fas xalaat boobu bu ñu ko toppee danañu ko fekk ci benn kër bu ñuy wax daarul arqam ibnu abil arqam mu di kër goo xamante ni nit ku màgg nga fa koo xamante ni tey lëndëm gi nekk ci àdduna bi yëpp ci moom la war a wuññeekoo tooñ gi fi nekk ci moom la war a wuññeekoo mbewte gi fi nekk ci moom la war a daje njubadi gi fi nekk ci moom la war a daje waa jooju nag incha allahu ci àjjuma ji di ñëw ci la ñuy waxtaane mbiram mu di sayyiduna Muhammad moomu nga xamante ni mooy yëngal pencu Makka mu di diine ju bees ci nga xamante ni ñëw na diine ju bees jooju dugg na kër Yaasir yëngal Sumayyata yëngal Yaasir yëngal Ammaar ba tax
Abu Jahlin jóg kàccoor bu mag boobu war a jëflanteeg famille boobu jëflante koo xamante ni yàlla tàgg na ci famille boobu yonent bi jox leen ci rendez-vous àjjana incha allah loolu ci àjjuma ji di ñëw incha allah ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci leen ko fas yéene waxtaan.